Assalamualaikum guys, it's fast English in Wolof again. Anglais bu gaaw ci olof tey sama gaay da leen indil ñetti baat yoo xam ne dañoo niroo lool ci anglais te liñ leen ni jaawle dafa bari baat yooyu mooy lan sometime ak sometimes ak sometime mu nekk baat yu niroo lool waaye nag benn bu si ne dafa am fu ñu koy utiliser alright tey yooyu la ñuy leeral ci leçon bi waaye su fekkee abonné goo abonnel te nga like vidéo bi baax te gars yi di leen partage te aussi tamit di commenter alright bi si njëkk mooy sometime mu ne kañ lañ koy jëfandikoo mu ne unspecified time in the future unspecified times in the future maanaam temps boo xam ne waxoo ko temps boo xam ne leeraloo ko alright temps boo xam ne leeraloo ko alright nañ dem xool exemple yi pour mu gën a leer nga ne soo waxoon I will visit you sometime mooy dinaa la seet si kon fii waxoo kañ nga may seet si mais danga wax rek dinaa la seet si I will visit you sometime dinaa la seet si waxoo suba waxoo ginnaaw suba waxoo ngoon alright mais dangaa ne rek dinaa la seet si I will visit you sometime kon foofu dafa nekk unspecified time in the future alright nañ dem xoolaat beneen exemple mooy I will call you sometime tomorrow mooy suba dinaa la woo mais waxoo suba ci ban heure nga may woo waxoo ci suba si waxoo ci ngoon si kon loolu mooy unspecified time in the future gis nga kon foofu la ñuy utiliser sometime maanaam sometime bi nga xam ne amul s alright léegi nañ dem xooli beneen bi sometimes bi nga xam ne daa am s anglais mu ne kañ lañ koy utiliser mooy occasionally wala certain time occasionally mooy yenn saay rek wala certain time yenn saay léeg-léeg right boobu mooy bii moom mooy tolloog léeg-léeg ci olof sometimes bi nga xam ne right dafa am s exemple nga ne I sometimes watch film to improve my English fast English in Wolof to improve my English mooy yenn saay damay seetaan fast English in Wolof ngir yokk sama niveau ci anglais ngir yokk sama anglais I sometimes watch film right to improve my English mooy léeg-léeg yenn saay kon sometimes boobu yenn saay lay firi right dañ xool beneen exemple comme for example nga ne sometimes English can be quite difficult mooy yenn saay de anglais day xaw a jafe yenn saay anglais day xaw a métti yenn saay nag comme ni nga xamee yenn saay da ngay jàng ay baat ay mots yu neex ay expressions yu neex waaye ñu indi la règlement yoo xam ne waaw day xaw a compliqué nga ne sometimes English can be quite difficult yenn saay anglais day xaw a jafe bi si mujj mooy sometime bii nag dañ koo xaaj mu nekk ñaari baat mooy sometime loolu muy tollool mooy a period of time mooy benn instant benn jamono right ñu xool exemple yi pour mu gën a leer comme nga ne I need some time to finish my job mooy soxla naa quelque temps pour ngir jeexal sama liggéey right beneen bi si tege comme nga ne can you give me some time to think about it mooy ndax mën nga maa may temps pour ma xalaat si ndax mën nga maa may temps right ndax mën nga maa may benn instant pour ma xalaat si yaa ngi gis kon foofu la ñuy utiliser sometime bi nga xam ne ñaari baat la kon guys loolu moo nekkoon leçon mu nekkoon sometime ak sometimes ak sometime kon foofu lañ koy utiliser su fekkee comprendre nga jëlal baat yi benn bu la ci neex nga defal ma si exemple indil ma ko ci commentaire yi maa ngi ñëw foofu kon gars yi dee leen like vidéo di commenter aussi tamit di partage bu baax a baax ok see you soon peace